صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi jiital ki nga xamante ni mooy sunu sëriñ Babacar Sy Mansour ak sëriñ Mountakha Bassir ak mboolem xalifa généraux macha allah ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu kilifa diine kilifa aada waaye nag di nuyu waa Sénégal yëpp macha allah mbokki téléspectateur u Jama TV yëpp ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñëw tey suñu émission bu mag bii di émission diwaan bi tey ñu ànd kook ñi nga xamante ni ñooy waa kër Cheikh na Cheikh Sadou jóge fële ca Tiwaawoon Pël macha allahu rabbi noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni mooy borom kër gi Haaji Wuri di ko ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla barkeel yàlla aar ko sàmm ko laax ko fa yàq yeggul ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah di nuyu waa Jama TV yëpp mboolem personnel bi fiy liggéeyee rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar waaye nag noonu la ñuy nuyoo ñi nga xamante ni mooy sunu gan ñi tedd yi macha allah ki ciy gën a ràññee rek di ci nuyu ki nga xamante ni mooy sunu oustaz waaye sunu Cheikh da Calaw Seck macha allahu rabbi di ci teg ki nga xamante ni nag mooy rakam macha allah Serigne Saaya Seck macha allah. ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar macha allah di leen wax ni rek tey ñoom ñooy sunu gan fii ñu war a ñëw waxtaanee kenn ci góoru yàlla yi ku ci mel ni Cheikh na Cheikh Sadou wa xeertu macha allah nekk góoru yàlla waaye nekk wàlli waaye nag nekk nitu yàlla nekk deretu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah di nuyu waa Sénégal gépp ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan sur Facebook ak YouTube ak Instagram ak TikTok yëpp macha allah ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar baax a baax macha allah. kon nag noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ne nag mooy sunu sëriñ sunu bàyyi xol sunu wasila Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ko ñaanal gudd fan ba naal yi mu naal kër maamam bu tedd bi ak kër baayam yàlla defal ko ci ndam macha allah di nuyu bu baax a baax waa Touba màggal gi nga xamante ni jub si nañ ko yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ko ak tal ak jàmm nawet gii nga xamante ni moom la ñu nekk yàlla na doon nawet bu barkeel ci kenn bañ ca loru ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek dañuy bàyyi suñu invité yi ñu nuyoo ñu jox ki nga xamante ni mooy sunu cheikh sunu oustaz Cheikh da Calaw Seck ñu bàyyi ko mu nuyoo Cheikh da Calaw ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. أعوذ بالله السميع العظيم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا أهل بيت رسول الله حبكم فرض من الله في القرآن أنزله يكفيكم من فقر من لم يصلي عليكم لا صلاة له السلام عليكم mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki réew mi ñoo ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi waa kër yonent bi ñuy jiital ci nuyoo bi nag xalifatul aam bi tariqatul qaadiriya Cheikh Sadou Taqiyullah di nuyu njabootu Cheikh na Cheikh Saad bu gépp dëgg la di dem ba ngumba di nuyu xalifa ba Cheikh Mahfou est-ce que doomu Cheikh Mouhamed Fadil doomu Cheikh al Mahfou doomu Cheikh na Cheikh Saad bu di ci teg rakkam yépp di nuyu nag suñu baay suñu sëriñ Cheikh al Hadrami doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil est-ce que doomu Cheikh al Mahfou doomu Cheikh na Cheikh Saad bu di nuyu njabootam gépp di demit ba nguraan gi nga xam ni fa la ñu bàyyi ko di nuyu xalifa ba di suñu xalifa baay di suñu xalifa maam Cheikh day Calaw di Cheikh Makhtar Seck mi nga xam ni tey moom la fa yàlla teg mu jiite njaboot gi dëgg la ñi ngi koy nuyu di ko jiital ci nuyoo bi dëgg la di jël nuyoo bi moom it di ko teg ci loxoom di nuyu mbokki nguraan gépp est-ce que di nuyu suñu xalifa baay Cheikh Aliyin Seck mi nga xam ni
tey moom moo fi suñu baay mooy suñu xalifa baay. wallaay ndeysaan. di nuyu Cheikh Modou Seck moom it suñu mag ñi ngi koy nuyu di nuyu jigéen ya nga xam ni ñoo nekk ca kër ga. suñu yaay ak jigéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu fii nga xam ni fa la ñu bàyyi ko léegi muy caaro yi. caaro yi ñoo ngi nuyu ñëpp. di nuyu nag ñi nga xam ni ñoom la ñu àndal. dëgg la. di saaye mi nga xam ni moom mooy nabien bi. waaw ñu ngi koy nuyu di nuyu ki nga xam ni mooy awukatam bi mu àndal. di la nuyu yow mi nga xam ni it yow la ñu fekk si. Jaw Jamil. ñu ngi lay nuyu bu baax. di la xamal ni la. am nañu contentement bu baax. ci dalal bi ñu dalal. ngir ñu waxtaanee Cheikh na Cheikh Saad Bou. waxeertu. Cheikh na Cheikh Saad Bou nag waxtaanee ko kenn xamu ko. déedéet. ndax kenn mënu ko xam kumpa la ci biir kumpa yi. wallaay ndeysaan. kenn mënu ko xam. ñu lay xamal nag ni la. ñun nguraan la ñu jugee. nguraan dëkku Cheikh Dey Calaw. dëkku Cheikh Dey Calaw. mi nga xam ni moom mooy jur sama baay. est-ce que. Cheikh Saad Bou Seck. wallaay ndeysaan. foofu la ñu bàyyi koo. ñëw fii tey. ñu ngi lay sant bu baax. macha allah di wax ni àddina bi yëpp. am nañu contentement ci invité bi nga ñu invité. wallaay ndeysaan. ngir waxtaanee Cheikh na Cheikh Saad Bou ak suñu maam Cheikh Dey Calaw. dëgg la. dañuy jéem rek. waaye kenn xamu leen. incha allah ndax kenn mënu leen a xam ndax kumpa la ñu ci biir kumpa. wallaay ndeysaan. kon ñu jël nuyoo bi nag. di jox shaaya mu àggale nuyu ñi mu war a nuyu. wallaay ndeysaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah. aywa macha allah Cheikh Dey Calaw macha allah tey daal mën nañ wax ni kontaan nañ lool commencé guñu sax waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou yëpp ñu ngi rafetlu émission bi macha allah ñi ngi jotee message yi fu nekk macha allah. kon ñi ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di ñaan yàlla rek yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla fecc sa làmmiñ yaatal sa dënn ba lépp bépp am ndaax boo fi wax rek yàlla def ko muy yiw sotti ko ci dëkk bi waaye nag sotti ko ci télévision bu mag bii di Jamaaha TV macha allah wala ci émission bu mag bii di émission diwaan bi nga xamante ni seen mbokk seen xarit Modou Fall Jaw Jamil moo koy présenté macha allah kon bu ko defee rek ñu ñëw ci saaya ñi ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. waaw man la fay. di la fay. di kontaan bu baax ci dalal bi. dëgg la. comme ni ko Cheikh waxee rek. ndeysaan. di sant bu baax. yonent bi di sant suñu waajur muy rajo naa Fatou Mor Seck. dëgg la ko xam moo ñu yar ci lii. ci tagg yonent bi. est-ce que. di sant tamit sama mag Cheikh Dey Calaw. Cheikh Dey Calaw. moom tamit moo ma teede ci lii ginnaaw bi ñu nuyoo suñu waajur. di nuyu gaañ bu baax ñëpp. di nuyu mbokk yi. wallaay ndeysaan. man daal kontaan naa am wax daal macha allah kontaan naa bu baax. jërëjëf saaya yow it macha allah ñi ngi lay fay nuyoo bu baax di la ñaanal jàmm di wax ni rek macha allah bépp am ndaax boo fi yëkkati rek yow it yàlla na la ko yàlla defal yiw sottil la ko ba nga doyal ci sëkk macha allah yàlla bu la kenn ëppale ci Cheikh na Cheikh Saad Bou waaye nag yàlla bu la kenn ëppale macha allah ci yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. parce que diggante Cheikh na Cheikh Saad Bou ak yonti yàlla Muhammad naanaka ñoom ñaar samedi ak dimanche la jour doxul seen diggante kon tey nag loolu moo ñu fi tax a daje Cheikh na Cheikh Saad Bou nag waxtaane ko xajul ci journée waxtaane ko xajul ci benn émission waaye waxtaanee ko xajul ci plateau parce que kan mooy sama nga ni yonti yàlla Muhammad ci jege ko loolu sës ku reculé wul macha allah benn yoon Cheikh na Cheikh Saad Bou boo ko déggee rek da ngay yëg yonent bi macha allah loolu nag dafa wàcc ba ci ay taalibeem feeñ ba ci ay taalibeem ci yar gi ci teggin gi ci dal gi waaye ci xam-xam gi di leen ñaanal bu baax a baax di rafetlu nag seen ñëw bi ngeen teew fii macha allah di ci kontaan bu baax a baax di wax ne rek képp ka nga xam ne rek bëgg nga ñu jot rek ngir bokk ci émission bi rek mën nga ñu woo ci numéro bi 78 116 82 38 boo ci wootee rek di nga jot mbokk yu baax yi waaye nag di nga jot kilifa yu baax yi waaye di nga mën a barkeelu ci émission bu tedd bi ci guddi àjjuma ji nga xamante ni di àjjuma mubaarak di ñaanal yàlla ñëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm macha allah kon bu ko defee rek dañuy bàyyi Chahaya mu yëkkatil ñu quelque am daax rek jëme ko ci yent yàlla Muhammad waaye nag jëme ko ci ki nga xamante ni mooy góori yàlla bu mag bi mooy wàlliwu yàlla bu mag bi muy Cheikh na Cheikh Saad Bou ay wasaaya Muhammadu Rasulullah Seydina Muhammad est-ce que sang ba ca Madina mooy Mustafa Taha ibnu Abdallahi ku soppu Seydina Muhammad
mooy nabiyun ala kullana min muxaddamoo kenn du sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa kayfa talqa ruqiyatal anbiyaaw ndeysaan yaa sama an mata walada asamaaw est-ce que lam yuzaa'uka fi ulaaka wa xadda kenn yonen est-ce que la sanan min ka dunum wa sanaaw ndeysaan innama ma kenn du sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam innama madru sifatika linnaasi si kama madru nujumu almaaw anta ya rasulallahi anta misbaahu ku soppu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anta misbaahu ndeysaan kullu fadlin fama tas duru illa anta wega adwaaw njol makal la kazaay njol makal la kaza ku sopp sayyiduna Muhammad maami Serigne Saya Aydara bàyyi mukarram mooy sama wasila sayyiduna Muhammad la kaza njol makal la kaza temi ulumi ali min haybi wa min ali man lasmaaw lam tazal musafa musul dañ ndeysaan di wooteeg di yeete kaleele lam tazal est-ce que kum ne ma si tuubal bala moo dem ndax la ba nga tuub ay musafa soo bañu dem bala bi rabbi naas maliki naas musafa yi xayru naas lam tazal fi dama irin kaw ni tuhtaaru lakal ma dew abaaw njol maka mamadat ay musafa yi geer ay geer yonen yaane xaway maami Sadibou macha allah aywa Serigne Chaya macha allah fi nga daanelee am na solo trop macha allahu rabbi di wax ni rek ñi ngi lay seetaan bu baax a baax sur Facebook waaye ñi ngi lay seetaan sur YouTube waaye nag ñi ngi lay seetaan sur Instagram sur TikTok yëpp ñi ngi la fay seetaan sa soppeeb ñi ngi bëggee macha allah émission bi kon bu ko defee rek oustaz macha allah gis nga Serigne Chaya fi nga xamante ni fa la daanalee am daax bi bu ma woon sax mu daaneel macha allah waaye nag li ci kanam raw li gët te xam naa ku déglu rek di nga dégg parce que yaa ngi fi mu ngi fi te heure bi des na macha allah lépp lu ñu am ci yonent xam nga tey nañ ko wane fii tey al suñu bëgg yonent bi tey plateau bu mag bi émission kon bu ko defee rek Cheikh da Calaw tey de wax dëgg fa neex yàlla mën nga waxtaanee sa maam waaye nag mën nga waxtaanee sa maamu maam mooy yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey buñ nee Cheikh da Calaw rek sunu xel dafay dem ci Cheikh na Cheikh Saddu waaye nag bëggoon nañ xam tey jii kan mooy Cheikh na Cheikh Saddu ci ni mu mel ak yonti yàlla Muhammad waaye nag diggante Cheikh na Cheikh Saddu ak Cheikh da Calaw tey war nañ ko mën a xam ñi lay seetaan xam kan mooy góor yàlla yu mag yooyu aywa bismillah ñu bàyyi la nga tàmbalee waxtaan wi. waaw fa tabarakallah comme li ma la wax Cheikh day Calaw dëgg la kenn mënu ko xam déedéet ndax nee naa la kumpa la ci biir kumpa ñun nag nee naa la ñu ngi jógee ba Nguraan di dëkku Cheikh day Calaw Nguraan moo nekk booru fan Nguraan da ngay ñëw ba Ngumba ngéewul Ngumba géewul képp ku ko xam-xam ni Ngumba géewul bu kër Cheikh Mahfou la kër Cheikh Mahfou bu kër Cheikh Mahfou doomu Cheikh na Cheikh Saad Bou waxeertu Cheikh Mahfou moom la baayam Cheikh na Cheikh Saad Bou boole woon ak suñu maam Cheikh day Calaw loolu moo tax ñu ni Ngumba mooy Nguraanay Ngumba mooy Nguraan waaye Nguraan mooy Ngumba Ngumbaay Nguraanay Ngumba benn kër la Ngumba nag Nguraan nag da ngay ñëw ba Ngumba weesu Ngumba tuuti tolloog Bàqeya ginnaaw Bàqeya fa la Nguraan ne dëkk bu ñuy wax Bàqeya dëkk bi ñu naan Bàqeya fa la Nguraan ne Nguraan mooy dëkku Cheikh day Calaw Cheikh day Calaw di taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bou Cheikh na Cheikh Saad Bou def ci moom li mu def ci moom Cheikh day Calaw mi ngi juddoo Nguraan waaye nag wilaaye gi Cheikh day Calaw daf ko judduwaale ndeysaan ndax Cheikh day Calaw mi ngi juddoo Nguraan wilaaye gi nag dabu ko da koo judduwaale
ndax Cheikh Day Calaw mi ngi wax ci benn téere bu ñuy wax Jazatu Diya mu ni sama waajur mu ni maa ngi juddu bisu alxamis waxtu zawal maanaam bëccëg la Cheikh Day Calaw juddu bisu alxamis heure yoor ci la Cheikh Day Calaw juddu nee na nag bi yàlla dogalee mu gane àddina nee na nag mu nekk ak waajuram soxna Borsa diir soxna Borsa génn àddina muy waajuram mu des ak ay magam ñu nekk ak moom waaye nag lu tuuti rek yàggul waajuram génn àddina muy soxna Borsa dundut ak moom lu bari soxna Borsa génn àddina mu nekk ak ay magam bi muy génn àddina boobu moom mënul wax mënul dox moom Cheikh Day Calaw dëgg la nee na nag bis bi mu génnee àddina bis bi waajuram génnee àddina ci la njëkk a waxee mu ni yaa xujja atinil mooy mu ni yow xujja may ma ndox ma naan xujja nag jigéen bu nekkoon ca kër ga la nekkoon ak soxna Borsa mi yaayu Cheikh Day Calaw est-ce que dégg nga dëgg la léegi nag bi ñëpp muuree waajuram bu jigéen boobu di soxna Borsa ci biir néeg bi nee na mu daal di xool mu ni faltafatu yaminan wa shamal mu gestu ndeyjoor ak càmmooñ gisul kenn nee na mu raam dem ba ci moom fa denentu alayha mu ni fa kashaftu alayha nee na mu gis ni kat waajuram soxna Borsa génn na àddina dëgg la nee na muy ñaan di ko jox ay yóbbal yu muy yóbbal ci biir bàmmeel yoo xam ni malaaka duñ ko laaj kon wilaaya yi da ko juddwaale bi mu amee 20 fukki at ci la tëdd benn bis gént Cheikh na Cheikh Saad Bou gis Cheikh na Cheikh Saad Bou mu gént mu gis ko mu toog ci der bu weex sol yére bu weex nee na mu dem ci moom nuyu ko fa qabbaltu yadahu sharifa nee na ma fóon loxoom bu tedd boobu ndeysaan mu raay sama bopp wallaay ndeysaan bis ñëw nag ñuy beesalaat teen ba dañ ko doon raw teen boo xam ni gas nañ ko bu noppi waaye dañ ko doon beesalaat nee na mu nekk ci biir teen bi boobu mi ngi ko doon rew moom ak benn magam léegi nag mu Cheikh na Cheikh Saad bu fay ñëwaat ko ci biir teen bi mu demaat ci Cheikh na nuyuwaat ko ziyaarewaat loxoom bu tedd boobu nee na mu jékki-jékki rek gisatul Cheikh na nee na mu ni génn leen ma mu génn topp leeru Cheikh na Cheikh Saad Bou nee na muy dem di topp leer gi di topp leer bi Cheikh na di def genre takk ndeer ci kanamam ba mu àgg ci Cheikh na bi mu àggee ci Cheikh na nag Cheikh na Cheikh Saad Bou daat koy àggale fi góor yàlla yi di àgg moom Cheikh Day Calaw waaye nag avant muy àgg moom Cheikh Day Calaw bi muy dem jàngul waaye nee na bi mu àggee dafa commencé di làkk arab mel ni ku juddu ci biir arab yi est-ce que dégg nga nee na mu nekk Cheikh na àggale ko fi góor yàlla yi di àgg mu daal di dellusiwaat nguraan ci gàttal Cheikh na Cheikh Saad bu war a ñëwaat war a ñëw Sénégal est-ce que Cheikh Day Calaw daal di jëlaat xalimaam commencé di bind ndeysaan alxayru tazhadu yamal bi du jaalana mu commencé di bind di shaaya mi di wax alxayru tashhadu yawmal biidu jaalana xubbi wujudi imaami kulli mal mu ne alxayru tashhadu yawmal biidu jaalana xéewal gi day moom mi ngi dugg si Sénégal alxayru tazhadu yamal bi du jaalana Cheikh Demba nee na alxayru tashhadu yawmal biidu jaalana alxayru tashhadu yawmal biidu jaalana xubbi wujudi imaami kulli mal jaana ndeysaan inni faritu jami annaas xad fariqu muy nag man Cheikh Day Calaw dama kontaan waaye mbooloo mi nit ñépp kontaan xudumu saadu abi lillahi subhana xudumu saadu abi lillahi subhana ci dugg bi nga xam ni moom la Cheikh na Cheikh Saad bu dugg biir Sénégal xatal xusuuru kaza asjaaru xad fariqu waaye Cheikh Day Calaw nee na man donc de kontaanuma garab yeeg
kër yeeg ñëpp a kontaan ak yéefar yeeg xaj yi ñëpp a kontaan ci Cheikh na Cheikh Saad bu muy dugg Sénégal. summal kilaadu ma al kufra nasrana. mu ni xaj yi ak tubaab yi lépp a kontaan ci dugg gi nga xam ni moom la Cheikh na Cheikh Saad bu dugg biir Sénégal. maa njaate faate mbay ak maa njaate nu mbeg mberi waaw. maa njaate faate mbay. kooku moom mooy. Cheikh day calaw. kooku mooy Cheikh day calaw. Saaya li ngay wax neex na trop nga baal ma Saaya fi nga nekk dafa neex ñu bàyyi la nga insister foofu noonu macha allah. c'est que maa njaate faate mbay mooy sa maam. ndeysaan. ku doon laajte maam sëti yaa ngi nii sa maam Cheikh Demba Borsa Njaay. ndeysaan. sama baay daan na way naan juddu naa fekk sama baay di way mu boole maag taaw yar ma ci lii Cheikh Demba Borsa Njaay. ndeysaan. sama baay daan na way naan nelaw may wul Cheikh ñàkk a liggéey ma yeb Cheikh. ndeysaan. ku weddi laajal Cheikh moom mi dem ba gànnaar. ndeysaan. sena ko fekk cib teen xama ko mata bayu Cheikh. wallaay. fala gasam jeex mu aw yoonu gànnaar. Cheikh Kalfa ji ngi lay ña dégg bu xamul baax naan di la siyaar. Borsa doomam jeeka réer. Cheikh ma nga Kalfa topp Sidibé na ba ca gàdd ga su taalibe demee doon Cheikh na fab Cheikh jaam Sadou. nga njaay di Borsa Njaay di muñ di laxasaayu loxasaayu Cheikh di tarbiya Cheikh ba Cheikh fal ko ci ëllu Soodaan dema nguraan moo nekkoon diwaanu Cedaya waaye léegi moo nekk diwaanu Awliya bu gàmmu jotee wali boo xam ci àdduna nguraan lay déparé jëm ca péya moo tax ma ni ngumbaay nguraan nguraan de mooy ngumba jaaraama suñu maam Cheikh Demba jërëjëf macha allah. Cheikh Saddu jël na doomam jase maxfu booleeg Cheikh Demba seen may ya wër na. macha allah seen may ya wër na Cheikh na Cheikh Saddu wa xayartu macha allah ñi ngi lay kontaanee bu baax a baax di wax ni rek ñi ngi ñuy fàttali naan ñi ngi ñuy woo ci téléphone bi. bu ñu bëgg a woo rek mën nga ñu woo ci numéro bii ñu lay jox 78 116 82 38 78 116 82 38 boo ci wootee rek di nga mën a jot mën a bokk ci émission bu tedd bi di émission diwaan bi ñu ànd koog waa kër Cheikh na Cheikh Saddu wa xayartu aywa Cheikh da calaw maa la dogoon parce que sa waay li mu doon wax dafa neex loolu macha allah daf ma yëngal daf ma daaneel waaye di ci bëggee bu baax a baax ki nga xamante nag moo waral seen teewaay fii di Cheikh Kalfa macha allah moom di ku mën tagg yonent bi ku yaru loolu macha allah Cheikh Kalfa Sidibé ñi ngi lay nuyu bu baax di la siyaar bu baax a baax di la bëggee bu baax a baax ci émission bu mag bii di émission diwaan bi macha allah aywa oustaz ñu bàyyi la fi nga nekkoon ci diggante Cheikh da calaw diggante Cheikh na Cheikh Saddu aywa nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. di lay delloo ziar. tur bi ak foo ñuy woowee. waaw man la Cheikh Kalfa Sidibé. wallaay dëgg la. ndeysaan yow maa ngi wax sa tur léegi rek nga woote ci émission bi ndeysaan. wallaay ndeysaan depuis sànq nag maa ngi jéem a dugg mais maa woon ay jafe-jafe. dëgg la ndeysaan ligne bi moo xawoon saturé tuuti rek. wallaay mais sànq ba léegi maa ngi ko dugg. wallaay ndeysaan ñëpp a ngi bëgg a dugg ndeysaan. waaw Cheikh Kalfa. barki Cheikh Saddu kontaan na. wallaay maa la gën a kontaan ndeysaan wallahi maa la gën a kontaan. sànq ba léegi maa ngi ci direct. dëgg la ndeysaan wallaay dëgg la wallaay maa ngi gis message yi ndeysaan. wallaay kontaan nañu lool. billaay ñoo la gën a kontaan macha allah. di nuyu Saaya moom. Saaya mi ngi lay dégg bu baax ndeysaan. Saaya ñu ngi koy nuyu di nit bu baax. wallaay sallallahu alayhi wa sallam. da war lool foo ko woo ci fekk yonent bi mu bàyyi lépp ñëw. dëgg la ndeysaan wane na ko ndeysaan wane na ko ndeysaan. waaye nit ku baax te def ci famille bu baax nag. dëgg la ndeysaan. parce que Cheikh Dekelaw moom ñu loqaan yi. waaw. maam la ci moom. maam la ci moom ndeysaan wax nga dëgg. ak sunu sang boobu Cheikh wallaay Dekelaw moom it. wallaay Cheikh da calaw ndeysaan macha allah. di nga am mbégte ñu ngi koy dégg bu baax a baax. wallaay fii la ëppee wallaay fii la ëppee. yow daal jarul may sëriñ. jërëjëf waaye Cheikh. ay ma continuer dugg sama gars yi ndax sama xol la. jërëjëf macha allah jërëjëf Cheikh jërëjëf Cheikh Kalfa.
kontaan nañu lool waaye. jërëjëf Cheikh Kalfa jërëjëf kontaan nañ baax lool. jërëjëf aywa mi ngi noonu kooku Cheikh Kalfa la mi ngi doon wootee fële ca yaraax di ko sant bu baax di ko gërëm di soppari yonent yàlla Muhammad waaye nag di kër waa Cheikh na Cheikh Saddu mën tagg yonent bi loolu am ci cër lool tey joxe cër kon nag ñi ngi koy ñaanal bu baax yàlla na ko yàlla defal jàmm di nuyu bu baax a baax mama Abi Sagna di sama yaayu bopp di sama yaayu xol di ko nuyu bu baax di ko sant di ko gërëm waaye di nuyu Serigne Nouxa bu baax a baax di ko sant moom tamit di ko gërëm ñi jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam. sëñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. tur bi ak foo ñuy woowee. Cheikh Mamadou Seck Ngourane. Cheikh Mamadou Seck Ngourane. ñi ngi lay nuyu bu baax di la dalal ci émission bi. ñu ngi leen di kontaan bu baax di leen suivre. macha allah ñoo gën a kontaan. di rafetlu bu baax a baax li nga xam ne suñu rakk yooyu ñu ngi koy def foofu. wallaay ndeysaan. kooku di Cheikh sama rakk la. ndeysaan dëgg la ndeysaan sëñ Cheikh. ñu bokk benn waajur bu jigéen ak waajur bu góor. dëgg la ndeysaan. Chaayo moom it sama doomu maam la kon lépp njaboot gi benn lañ. wallaay lépp benn la ndeysaan. ñi ngi doon waxtaanee nag ci lu am solo. wallaay ndeysaan. muy diggante Cheikh na Cheikh Saad bu ak Cheikh Day Calaw. wallaay loolu moo ñu fi tax a toog ndeysaan. waaye gis nga lenn rek moo gàttal diggante Cheikh na Cheikh Saad bu ak Cheikh Day Calaw. dëgg la ndeysaan. bu ma doon la ko résumé. moo doon diggante Aboubakirin ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. xam nga ni Aboubakirin fu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma fi jaaxle Aboubakirin moo ko ciy génne. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan gestu bu tegee loxo ndey jooram ci pooju Aboubakirin la koy teg. wallahi ndeysaan. waaye Cheikh na Cheikh Saad bu fu mu daan tegee loxoom ci loxo yi suñu maam Cheikh Day Calaw ci poojam la koy teg. wallahi ndeysaan. doy na teraanga Cheikh na Cheikh Saad bu dafa jël leetar. dëgg la. bind daal ni salaamun. dëgg la. kal miski wal anbaraan. wallahi ndeysaan. ila fatal fitiyaani. dëgg la. bind ca tagg ca wax ca ay garaati wilaaya ba mu jeex. ndeysaan. joxe fooy bi weto ndeyjoor. wallaay wallaay. fooy bi dem ay ponkali wàllu yu ak i taalibi Cheikh na Saad ku nekk di liir leetar bi. wallaay ndeysaan. ku ne naan aka neexoon leetar bi ñu jagleel ma ko. ndeysaan. leetar ba di wër ba yegsi ci loxoy Cheikh Day Calaw. est-ce que. Cheikh na Cheikh Saad bi ni ana leetar bi ñu ni Cheikh Day Calaw ko yor mu ni moo ko moom. Cheikh na Cheikh Saad ni ko anta ibni bir ruux. wallaay ndeysaan. yaay sama doomu ru yow Cheikh Day Calaw. wallaay ndeysaan. ni ko sa takunu fi dunya amiran wa fi l axirati sultaanan. wallaay ndeysaan. ni ko yowmal qiyaam da ngay àtte yow Cheikh Day Calaw. dëgg la. kon nag dafa jot ñu xam kuy Cheikh na Cheikh Saad bu. jot na wax dëgg. Cheikh na Cheikh Saad bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy maamam. sallallahu alayhi Cheikh na Cheikh Saad bu dafa bind nii. ñun doy nañu ñun waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu waa kër yonent doy nañu teraanga. dëgg la. ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu maam. mooy sunu maam doy na ndax fa innana abnaa Fatima al-Batul wal xaalu shahidan wa huwa min al-xudul. dëgg la. ñu ni ko lu tax mu ni nuuru nubuwati alayna la yazul tawaarasat lahu fuxulun an fuxul. dëgg la. Cheikh na Cheikh Saad bu nee na leeru yonent bi mi ngi ci ñun du dañ mukk. dëgg la. dañu koy donnante gànk par gànk di ko donnante ba yowmal qiyaam. dëgg la. kon nag wax dëgg yàlla mënuñu woon a ñàkk a dugg ci émission bi. wallaay ndeysaan. ñi ngi rafetlu bu baax a baax li ngeen dalalee suñu njaboot googu. waaye di rafetlu émission bi di ñaan yàlla def jàmm ci kër gi. allahumma amiin waay. télé bii nga xam ne si mooy dox yàlla def ba yeneen i télé julliwaat ci. allahumma amiin waay. ci daraja yeneen bi yow mi nga xam ne yaay def émission bi yàlla taxawul. allahumma amiin ñu bokk. yàlla yokk seen projet yàlla yokk seen lépp incha allahu rabbi. amiin. kontaan nañu bu baax fi may tëjee samay kàddu rek mooy. dëgg la. Cheikh Day Calaw. Cheikh na Cheikh Saad da koo defar ba mu mat. dëgg la ndeysaan. mu ni ko demal képp kuy borom der bu ñuul bu bëggee texe àdduna ak àllaaxira na la jox loxo topp sa ginnaaw. wallaay ndeysaan. kon nag yàlla ñu yàlla fayal suñu maam Cheikh Day Calaw. allahumma amiin. waaye yàlla ñu yàlla fayal Cheikh na Cheikh Saad bu. wa xeertu. maa ngi nuyu sama rakk yooyu toog foofu bu baax. jërëjëf ñu ngi lay di leen wax ni kontaan nañu bu baax ñi ngi suivre émission bi. jërëjëf ñoo gën a kontaan. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah jërëjëf ñoo gën a kontaan moom mi ngi doon wootee fële ca Ngourane nekk ku baax nekk ku am cër ci yonent yàlla Muhammad dégg nga lim fi décortiqué ci diggante Cheikh na Cheikh Saddu ak Cheikh Day Calaw macha allah ñàkkam wooteem fii wóorul kon nag yàlla na ko yàlla defal jàmm di bëggee waa Ngourane gépp macha allah di gërëm waa Louga parce que Louga ñun am nañ fa ay soppe di leen sant bu baax di leen gërëm macha allah imam fi nga nekkoon am na solo ñu bàyyi la ki doon woote léegi sama mag la. dégg la. ñoo bokk ndey ak baay. wallaay ndeysaan. Cheikh Modou Seck. Cheikh Modou Seck. moom ma nga ca kër ga fa lañ ko bàyyi. ndeysaan.
ñuy rafetlu woote bi mu woote. wallaay ndeysaan. ndax bu wootee rek. mel na ni waa Nguraan gépp woote nañ. wala ñëpp woote nañ sax. te ñëpp woote nañ. wallaay ndeysaan. ndax lii. dafa baax dafa rafet. wallaay ndeysaan. ndax bu sag njaboot. génnee. dët ma di dara nga woote. dëgg la ngir nemmeeku. ndeysaan. loolu dafa rafet. ku ñàkk iñaan la di mag bu baax. wallaay ndeysaan. ñu ngi koy sant bu baax. wallaay ñu ngi koy sant bu baax. yal na yàlla wéral ko. allahumma amin. moo rakk ya fa nekk. amin amin ya fa nekk. amin amin. waaw Cheikh Dey Thialaw mooy li ma la wax. xam nga Cheikh Dey Thialaw. nee naa la kenn xamu ko. déedéet. nga baal ma ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum. asalaamaaleykum. aleykum salaam. yaay booy noo def. waaw. Mourou Fall Dontamir. maa ngi lay ziar mama Abi Sagna. waaw maa ngi lay bëgg bu baax. wallaay yaay booy fii la ëppee. maa ngi di leen suivre. wallaay ñëpp ak ñuy suivre macha am allah. sëñ bu baax ñooñu ngay àndal. dëgg la ndeysaan. ñu ngi waxtaane Cheikh naa Cheikh Sadibou ak Cheikh Dey Thialaw. wallaay ndeysaan. waaw ñoom mag ñu baax ñi fi nekkoon rek. wallaay ndeysaan yaay booy wallaay yaay booy. li ngay def neex na jaw. dëgg la yaay booy ndeysaan. sama doomu xol. wallaay ndeysaan yaay booy. loo dëkk yàlla nañu ko daan. allahumma amin ñu bokk lépp. yàlla na la yàlla di may ndam rek ci barke Seydina Muhammad. allahumma amin yaay amin yaay. ba nga dund ba am sa télé bopp wala sa rajo bopp. allahumma amin yaay amin yaay. amin waaw maa ngi leen di wax jumaa mubarak di leen ñaanal gudd fan ak wér. jërëjëf yaay booy macha allah. émission bi am na solo trop. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. waaw ndax waxtaanee diine moom dafa am solo. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. yow ñun ñu nekk ak yow ñoo la xam. dëgg la ndeysaan macha ci allah. diine rek ngay dox. wallaay yaay booy. waaw di taalibe Cheikh bu mag nag. ndeysaan jërëjëf yaay. jërëjëf. jërëjëf yaay jërëjëf booy. jumaa mubarak ñun la ñoom ñëpp. jërëjëf yaay booy jërëjëf mama Abi Sagna. jërëjëf kii sama yaayu bopp la doon wootee fële sa Zac Mbao di sama yaayu bopp jël ma rek taf ma ci wetam dénk ma ci boppam lu bare di ma bëggee nekk sama conseiller su ma jàddee yoon mu ni ma jàdd nga yoon su ma tegoo ci yoon mu ni ma continuer ci kon yaay booy ñi ngi lay ñaanal jàmm bu baax di wax ni rek yow yàlla na la sa jàmm sot yàlla wéral sa cër yëpp mama Abi Sagna moom mama Abi Sagna ku baax la bëgg ma fonk ma respecté ma di nuyu tamit yow ak sa ndaatangoo yi nga nekkal foofu yëpp ñoom Fania ñoom soxna Nabou Gaye Khady Touré ñoom macha allah sama soxna yu baax yooyu maa ngi leen di ak maman 13 waaw maman Angélique ñoom ndeysaan sama yaay yu baax lañ di leen nuyu bu baax di leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di wax ne nag yàlla na leen yàlla sàmm bi jaay nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di nuyu sama xarit Madieye Diaw macha allah di ko béggee di sama mag di sama copain waaye di nuyu nag Samba Kane mi nga xamante ni suma grand la suma xarit la ah bàyyiwuma kenn macha allah ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar aywa ñu ñëw fi nga nekkoon macha allah. Cheikh na Cheikh Sadibou aha dafa xool suñu maam Cheikh Dey Thialaw dëgg la. mu ni yaa ayyuha nnaas man araada minkum shay'an laay ndeysaan. falyadhab ila Cheikh Dey Thialaw mu ni hee yéen nit ñi képp ku soxla ci yéen dara na nga dem ci Cheikh Dey Thialaw na nga dem ci Cheikh Dey na nga Thialaw dem ci Cheikh Dey Thialaw ndax Cheikh Dey Thialaw mooy bunt bi mooy bunt bi. ba xam nga ni Cheikh na Cheikh Sadibou kenn mënta àgg ci moom te jaaroo ci Cheikh Dey Thialaw déedéet déedéet. Cheikh na Cheikh Sadibou waaw kenn mënta àgg ci moom waaw te jaaroo ci Cheikh Dey su Thialaw ma la déggee kër doo fa dugg te jaaroo ci bunt waaw bi wala boo fa duggee te jaaroo ci bunt bi na nga fay duggee du la neex. te Cheikh Dey Thialaw mooy bunt bi mooy bunt bi mooy bunt bi mooy buntu Cheikh na Cheikh mooy Sadibou. buntu Cheikh na Cheikh Sadibou kon pour nga yëg Cheikh na Cheikh Sadibou foo nga yëg Cheikh na munoo àgg ci Cheikh na te jaaroo ci Cheikh Dey Thialaw dëgg la ndeysaan Cheikh na Cheikh Sadibou moo ko wax dëgg la. mu ne yaa ayyuha nnaas yéen nit ñi man araada minkum shay'an falyadhhab ila Cheikh Dey Thialaw wallaay ndeysaan. képp ku soxla ci yéen dara na nga dem ci Cheikh Dey Thialaw waaye nag mu ni Cheikh Dey Thialaw ante ibni bi ruux yow Cheikh Dey Thialaw Cheikh na Cheikh Sadibou loolu la ko wax wallaay mu ne ko ndeysaan. yow sama doomu ruu nga yow Cheikh Dey Thialaw yow Cheikh Dey Thialaw. satakun fi dunia amiran wa fi axira sultaan wallaay ndeysaan. addina buur nga fi doon waaye ëllëg yowmal qiyaam da ngay atte yow Cheikh Dey Thialaw est-ce que. seet tet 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 tet. kon Cheikh Cheikh na na nu Cheikh mu war a Sadibou. mel Cheikh na nu mu war a mel nan la war a mel. Cheikh na nu mu war a mel wallaay ndeysaan moo jaaxal ñëpp. kooku mooy Cheikh na Cheikh Sadibou waxeertu. Cheikh na Cheikh Sadibou mooy ki nga xam ni dalay fekk ci ak lëndëm mu dugal la ci ak leer mooy ki lay fekk ci lëndëm dugal la ci leer kooku mooy borom Nimjaat alhamdulillahi allazi liyal wahab alhamdulillahi allazi liyal wahab
Cheikh Sadou nee na wa inna alfadla bi yadillahi yutihi liman yashaau alhamdulillahi allazi liyal wahab dalika fadlullahi yutihi liman yashaau alhamdulillahi allazi liyal wahab cheikh na Cheikh Saad bu nee na maa ngi sant yàlla buur bi nga xam ni moo ma may li ma may ilman xam-xam wa xilman wa xilman ak lewet wa tuqaa kazan nazar wa tuqaa ak ragal ndax yàlla moo ni ragal leen ma xamal leen li leen lëndëmoon dëgg la ja'alani min nasita ahmada ja'alani min aftidaha ahmada daf maa boole ci sama askanu maam sayyiduna Muhammad wal awliyaai kulluhum li yashhada wal awliyaai kulluhum li yashhada wàllu yëpp a toog seedeel ma loolu man Cheikh na Cheikh Saad Bou bi annani qutbul wara ba'da al abi ni man maay qutbul min daafu ni ginnaaw sama baay Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil id kulluhum saqaytu min mazrabi waaye wàllu yooyu ngeen di gis yëpp sama desit nañ naan man Cheikh na Cheikh Saad Bou est-ce que wa anna man bayani fil ummati wa anna man bayani fi ummati adxalahu llahu naima aljannati képp ku jaayanteeg man ci sama xeetu maam sayyiduna Muhammad ëllëg yawm alqiyam yàlla dina la dugal àjjana firdaws adxalahu laimal jannati képp koo xam ni jaayante nag man ci sama yoonu maam sayyiduna Muhammad ëllëg yawm alqiyam àjjana yàlla dina la dugal àjjana firdaws cheikhina Cheikh Sadou Labi wuldu cheikhina sama mer Fadal kooku mooy Cheikh na Cheikh Saad Bou di doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil Maamin banu maamin taaliban xayaar sangu maa njaate faate mbay ak maa njaate nu mbeng bere kooku moom mooy sëriñu Cheikh day Celaw borom Nguraan sangu maam Cheikh Paate Sarr borom yi na Sarr Cheikh na Cheikh Sadou Abi kooku moom moo cheikhal Cheikh Paate Sarr ma nga xam ni moo dëgg Mirina Sarr Cheikh Paate Sarr mi doon na waar Cheikh Paate Sarr mi yàlla aar wallaay Cheikh Paate Sarr da yoon na waar moo dëgg woon daawul mbaraan ndeysaan mami sëñ Modou Gueye Sarr wallaay mami sëñ Maodo Sarr mi ci xilaafa gi Cheikh Paate Sarr ndeysaan waaye Cheikh Omar Sarr moo gore sagata ci barke Cheikh Talibou ya ndeysaan Cheikh Omar Sarr est-ce que mooy mami Cheikh Fadal Sarr sama waajaay wallaay ndeysaan mooy mami sëñ Modou Thiat Sarr mooy mami Sadibou Sarr ndeysaan mooy mami waaw Abdoul Aziz Cheikh Omar Sarr gore na sagada ndeysaan Cheikh Sadou Abi neena innal murada man ijaadu xalqi ijaadu ahmada di fatxi ratxi Cheikh na Cheikh Saad Bou dafa doon nu maamam Sayyiduna Muhammad est-ce que Cheikh na Cheikh Saad Bou dafa nekk biir Nimjaat wallaay ndeysaan suñu maam Cheikh day Celaw sàmmali woon ko ay giléem dëgg la bi ngoon jotee Cheikh day suñu maam Cheikh day Celaw dëgg la ñëw wommat giléem yi ndeysaan ñëw fekk Cheikh na Cheikh Saad Bou di julli timis suñu maam Cheikh day Celaw bi muy ñëw mi ngi yor benn lëg ndeysaan ndeysaan bu mu rayoon ci àll bi nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam maa ngi lay nuyu di la ziar waa ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kay tur bi ak foo ñuy woowee man maa ngi tudd Abdou Aziz Ngiraan nekk Italie Abdou Aziz Ngiraan nekk Italie di wootee Italie nekk Italie waa di wootee Italie waaw ana waa Italie waay ñu ngi fi ñu ngi sant yàlla bu baax bëggoon a jot sama sang boobu rek Cheikh Seck wallaay mi ngi lay déglu de mi ngi lay déglu de Cheikh salaamaaleykum aywa mi ngi lay déglu waaleykum salaam Cheikh ñi ngi am contentement lool Abdou dëgg la Seck na nga def ngiraan mbaa yaa ngi ci jàmm ndeysaan na nga def ak coono mbaa yéen a ngi ci jàmm ñi ngi sant yàlla bu baax di am contentement lool ci yow waaw yàlla na sant yàgg xanaa di kontaan rek di leen seetaan ni di leen bëggee wax dëgg yàlla di kontaan bu baax wax dëgg yàlla dëgg la ndeysaan wallaay ñun am nañ yàlla na yàlla leeral allahumma amin waay amin waay di kontaan bu baax ci li ngay waxtaan ci Cheikh na Cheikh Saad Bou ndeysaan kontaan nañ wax dëgg yàlla maa ngi nii di ko seetaan man ak Jabu wallaay ndeysaan wallaay Ngiraan ñu nit kontaan nañu lool kontaan nañ trop wax dëgg yàlla Seck kontaan nañu lool am nañu mbégte lool
tey du ku baax ngeen invité moom ku baax a baax wax dëgg yàlla ku baax sax ndeysaan moom moo baax rek bëgg yonti yàlla Muhammad waaw loolu moom dëgg la loolu moom dëgg la wallaay loolu lañ gis si ñoom dañ koy béggee saa su ne wax dëgg yàlla dëgg la ndeysaan dëgg yàlla kontaan nañ trop dañ ñëwoon nañ woote rek ziar leen dëgg la rafet na ndeysaan macha allah baax na fekk kontaan nañ bu baax a baax na yàlla fay la yiw ci daraja yonent bi jërëjëf amin fekk allahumma amin waay jërëjëf macha allah moom Cheikh Ngiraan la Cheikh Abdou Ngiraan ma ngay wootee ci moom doon wootee fële ca Italie di nuyu waa Italie yëpp macha allah di leen bëggee di nuyu sunu rakk yi fa nekk waaye nag di nuyu sunu mag yi fa nekk di nuyu waa Espagne di nuyu sama rakk bu baax a baax di nuyu Mame Fatou Diaw sama xarit Pape Mbodj di nuyu mboolem ku nekk Espagne ñoom Mortala ñoom ñëpp macha allah ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum. waaleykum tur bi ak foo ñuy woowee sax. man la Daouda Fall. Daouda Fall. ngi ñaax waaw. Daouda Fall Italie. Daouda Fall ngi ñaax. Daouda Fall ngi ñaax. waaw maa ngi leen di jaar bu baax. sëñ Daouda ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw maa ngi nuyu sànq ba mu toog. macha allah mi ngi lay bëggee bu baax ndeysaan. ñu ngi koy jaar bu baax di ko def wàcc waayam. dëgg la ndeysaan. waaw di nuyu suñu matal Cheikh Saya. dëgg la ndeysaan. waaw ñu ngi koy jaar bu baax ñu ngi teewlu émission bu baax a baax. wallaay ndeysaan. waaw di leen ñaanal yàlla may leen wér ak gudd fan. allahumma amin ñu bokk lépp. waaw yàlla wéral baax yokk xam-xam bi. amin ñu bokk lépp. macha allah waaw Cheikh Saya maa ngi lay jaar bu baax di kontaan bu baax. kontaan naa baax macha allah yàlla fay la. waaw kontaan waaw ñu ngi teewlu bu baax ñu ngi teewlu bu baax waaw. DFTV. moom dina ñëw fii incha allah dina ñëw fii bu neexee yàlla. incha allah ak sama benn waay Saya dina la boole ñun nga teew fii bu neexee yàlla incha allah. aywa incha allah amul benn problème. jërëjëf maa ngi jaar bu baax maa ngi teewlu bu baax. jërëjëf ñu ngi kontaan bu baax. jërëjëf macha allah. jërëjëf ñi ngi lay kontaanee bu baax a baax doon wootee fële ca ngi ñaax macha allah di bëggee waa ngi ñaax yëpp ndeysaan moom tamit macha allah nee nañ tàggat yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam mën ko lool kon nag ni ngi koy bëggee bu baax di rafetlu wooteem Oustaz fi nga nekkoon am na solo ñu bàyyi la nga développé bu baax a baax fi nga nekkoon. Abdou Ngiraan mi doon woote léegi. Abdou Ngiraan moom ma nga nekk Italie. ndeysaan dëgg la ku baax dëgg la ndeysaan di nit ku baax. wallaay ndeysaan. di ko nuyu mook soxnaam. soxna Jabu Silla. soxna Jabu Silla. ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu njabootam gépp. dëgg la ndeysaan. di ñaanal waajuram bi nga xam ni ma nga ca Ndar. wallaay ndeysaan dëgg la ndeysaan. Abdou di ko nit ku baax sax. dëgg la ndeysaan bu baax di rafetlu macha allah woote bi mu woote. dëgg la di sant Daouda mi nga xam ni it mooy doon woote moom it. wallaay ndeysaan moom it di tàggkatu yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy nuyu bu baax di rafetlu woote bi mu woote. dëgg la ndeysaan fay leen. dëgg la macha allah aywa xam naa dañuy bëggee bu baax a baax ki nga xamante ni mooy sunu jigéen. sunu soppe sunu xarit sunu lépp soxna Mami Ndiaye. macha allah nekk fële ca Yaraax di taalibe Serigne Saliou Mbacke macha allahu rabbi di yaayu Mouhamad Basir ndeysaan soxna Mami ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar macha allah di la ñaanal jàmm bu baax ak waa kër ga yëpp maa ngi bëggee ñëpp maa ngi ziar ñëpp baax a baax soxna Mami ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax di rafetlu say message ak say woote macha allah yal na la yàlla defal jàmm ci barki yonent yàlla Mouhamed moom dafa bëgg Serigne Saliou loolu macha allah. bëgg Serigne Saliou ba amu ci xàjj ak seen borom njurul borom jàppandal borom njowaan gàccaarañ xay ga macha allah aywa jërëjëf ñu bàyyi la fi nga nekkoon. Cheikh Saad Bou dafa doon maamam Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa la suñu maam Cheikh day calaw da doon sàmm gileemi Cheikh Saad Bou ca Nimjaat bi ngoon jotee suñu maam Cheikh day calaw wammat gilee mi di ñëw tombeek Cheikh Saad Bou di julli timis est-ce que mu ñëw bi mu ñëwee mu fekk Cheikh na kàbbar na mu ñëw teg lëg bi mu yoroon ci ginnaawam kàbbar ànd ak Cheikh na di julli
dem ca gétt ga taal sébbu bu mag di lakk sébbu di lakk lëg bi pour xéewaloo ci mu nekk ci lëg bi timis ndeysaan ba gee lëg bi lakkul fenn wallaay ndeysaan timis ba gee lëg baa ngi ci kaw sébbu bi te taxul mu lakk fenn est-ce que mu ñëw ci cheikh na cheikh Saad bu ni ko cheikh na man dey bi ma ñëwee damaa ñëw fekk ngay julli maa ngi rayoon nag ay lëg pour xéwaloo ko waaye damaa ñëw fekk ngay julli ma teg lëg bi julli ànd ak yow ci sàpp bi ndeysaan cheikh na ni ko Demba bi ngay julli fan nga tegoon lëg yi suñu maam cheikh day calo ni comme man day damaa yàkkamti woon rek bañ julli gi raw ma moo taxoon ma teg lëg bi fii ci ginnaaw rek ànd julli cheikh na ni ko lépp loo xam ne man jiite naa ko wala sama njaboot jiite na ko yaramam araamal na safara wallaay ndeysaan kooku mooy cheikh na moo tax ma ni la dafa donn maamam Sayyiduna Muhammad dafa donn maamam Sayyiduna nuru maamam aussi nuru maamam Cheikh na Cheikh Saad ñun xam nañ ci dara dafa donn maamam nuru maamam parce que lu tax Cheikh na Cheikh Saad dafa nekk góor yàlla ba nga xamante ni mag ñi nekk Sénégal kenn nattabelewul wala kenn amul xajj ak seen ci góor yàlla la ku ci nekk nag am li nga bind ci moom Cheikh na Cheikh Saad moo tax ma ni dafa donn maamam waaye dafa nuru maamam mooy lim xam nga Cheikh na Cheikh Saad nee naa la sànq suñu maam Cheikh day calaw ci xasida bi mu bind ci moom waaw al xayru tashhadu yawmal bitu yaa alana est-ce que moo tax ma ni la Cheikh na Cheikh Saad bu dafa donn maamam Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa la bi muy dugg Sénégal suñu maam Cheikh day calaw dafa bind ni dugg gi nga xam ni moom la Cheikh na Cheikh Saad bu di dugg Sénégal waaw ñëpp dañ ci kontaan garab yi dañoo kontaan xaj yi dañoo kontaan kër yi dañoo kontaan garab yi dañoo kontaan lépp kontaan ci dugg bi nga xam ni moom la Cheikh na Cheikh Saad bu dugg nimsa wallaay ndeysaan di dugg Sénégal moo tax ma ni la Cheikh na dafa donn maamam kon baadu dafa mel ni keroog ba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dugg Medina nañ ko doon teeroo parce que dafa jóge Màkka bàyyi ko Medina waa Màkka di teeru yoneen ngir buñ ko jàppee faat ko waaye waa Medina di teeru yoneen ngir buñ ko jàppee roy ko te loolu moo am keroog bi mu duggee Medina ku ci nekk ak fu nga nekk taxawu nga pour xool sang bu tedd bi waaye pour xool yonent yàlla Muhammad ci la nga xamante ni yàlla defal na ko mu gën ñëpp macha allah baax lool macha allah nekk nag ki nga xamante ni nag moo gën gimmindeef macha allah moom ndeysaan yàlla nañu yàlla taas si barkeem yàlla saa bu ñu yeewoo rek di ko gën a bëgg parce que dama koy wax dama naan bëgg yonent yàlla Muhammad maanaam sak la waaye bëgg yonent yàlla Muhammad taraanga la parce que moom bëgg yonent bi waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la dani man habbani kaana maaya fil janna waaw bëgg ko mooy dugg aljana dañu képp koo xam ni bëgg na ma ëllëg yowmal qiyaam da ngay nekk ak man biir àjjana biir àjjana kon bëgg yonent bi sens la waaye nag yonent bi mën nga ko bëgg waaye doo ko roy parce que yonent bi boo ko bëggee da nga koy roy man dama koy wax ma profité ci occasion bi parce que sama plateau bi nekkul n'importe qui moo fiy ñëw ku fiy ñëw rek am nga cër ci yonent yàlla Muhammad waaye ku fi ñëw tamit dinañ la jox ndénkaane yi ci ndaw mi nga xamante ni da nga dëgmal ne da ngay tagg yonent bi tagg yonent bi nag dafa bëri ay charte tagg yonent bi étape par étape la yonent bi boo koy tagg ku la ni jàkk rek dafa war a gis yonent bi parce que ci yar ci teey ci teggin ci xorma parce que man ni may gisee léegi niñ koy defee jaadootul parce que nañ ko delloo fi ko mag ñi bàyyi woon macha allah parce que yonent bi boo koy tagg dafa war a am yi nga xamante ni da nga koy jël ci ay jikkoom ba yow mi koy tagg ku la dégg mën a roy ci yonent yàlla Muhammad donte xamul ko yonent yàlla Muhammad parce que dama koy wax ne tagg yonent bi melokaan la dafa nga war a am melokaan bu mucc ayib macha allah nag ñun nag réccuwuñu loo leen ñëwee fii parce que loolu lañ gis si yéen waaw moo tax Cheikh na Cheikh Saad daf ko tagg ci benn téereem bu ñuy wax wasilatul maqasidi innal murada man ijaadu xalqi wa yàlla Muhammad innal murada ci bi yàlla nammee amal mbindeef baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum asalaamaaleykum waaleykum salaam waa ku baax maa ngi lay nuyu waaw maa ngi lay ziar tur bi ak foo ñuy ziar Cheikh Seck moomu waaw tur bi ak foo ñuy woowee man la Gorom man Yaram Guèye waa Yaram Gorom di wootee Thiaroye sur Mer di woote ana waa Thiaroye sur Mer ñu ngi fi
ñu ngi lay kontaane bu baax sa woote bi. maa ngi nuyu Cheikh Seck moom tax ba waxtaane ku jara waxtaane ndax sunu maam Cheikh na Cheikh Saad muy waxtaane mooy sunu wasiila waxeer ak maam Cheikh de Kelaw moomu gay leen guraan wallaay ndeysaan nekk maa ngi koy ziar bu wér a wér di ñaanal yàlla guddal fanam wallaay mi ngi lay dégg yokk ko ba mu yëg ko mook soxnaam ak ñoom ay doomam allahumma amiin waay nekk maa ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant moom Cheikh Seck wallaay ndeysaan wallaay maa ngi koy gërëm di ko sant jërëjëf ndax ku baax ki muy waxtaane yàlla na yàlla taas ci barke maam Cheikh Saad bi pour Cheikh Ahmed Fadal ak maam jërëjëf waay allahumma amiin waay jërëjëf aywa macha allah moom sama goro la sa goro la ndeysaan wane na ko ndeysaan moom di nit ku baax ndeysaan moom it maamam cheikh la est-ce que cheikh na Cheikh Saad bu moo ko cheikhal wallaay ndeysaan cheikh Ndiouga Diagne Cheikh Ndiouga Diagne mooy maamam mooy maamam Cheikh Ndiouga Diagne mooy maamam ndeysaan cheikh la cheikh na Cheikh Saad boo ko cheikhal dëgg la ndeysaan mooy maamam di nit ku baax moom it est-ce que sama goro la nit ku baax ñu koy ñaanal yal na yàlla guddal fanam allahumma amiin waay kontaan nañu lool ci woote bi mu woote amiin waay di ko cheikh na Cheikh Saad bu dëgg la dafa tagg maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam benn téeréem bu ñuy wax wasilatul maqasidi wasilatul maqasidi ndeysaan innal murada man ijaadu xalqi waaw ijaadu ahmadan li fat xiraati innal murada ci bi yàlla nammee amal bindeef innal murada man ijaadu xalqi shaaya innal murada ci bi yàlla nammee amal bindeef innal muraada min ijaadu xalqi Cheikh na Cheikh Saad bu nee na innal muraada ci bi yàlla namma amal mbindeef ijaadu ahmadan li fat xiraati ijaadu ahmadan li fat xiraati nee na mi ngi ci jublu ngir amal sama maam sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi akramu man tudillahu alxabraaw akramu man tudillahu alxadraaw sama ma Cheikh na Cheikh Saad bu nee na sama maam sayyiduna Muhammad moo gën képp kuy dox kër di la tiim wa xayra man tudilawul xabraaw Cheikh na Cheikh Saad bu nee na sama maam sayyiduna Muhammad moo gën képp kuy dox sa tànk di tëb ala maratibi shuhudi zaati waaye nag ala al maratibi shuhudi zaati ngir teewlu gi mu teewal jëmm yàlla subhanahu wa taala tafaddulan lil xiyaami wa sujud tafaddulan li sayyidi saadaati tafaddulan li sayyidi saadaati tafaddulan ak ngëneel li sayyidi saadaati ndax moom mooy sangu-sang yi bi ijaadu alamina uliya bi ijaadu alamina al ulwiyu cheikh na Cheikh Saad bu nee na ci sama leeru maam sayyiduna Muhammad la yàlla amalee monde bi gën a kawe ci monde yi maha ijaadu alamina sufliya maha ijaadu alamina sufli waaye ci sama leeru maam sayyiduna Muhammad la yàlla amalee monde bi gën a suufe ci monde yi bi jaayi xazainu arzaqi bi jaayi xazainul arzaqi ci sama leeru maam sayyiduna Muhammad la yàlla amalee man di wërsëg yi tuftaxu lil mawjudi fil afaaqi tuftaxu dina ubbi lil mawjudi ñeel mindeefi fil afaaqi ci kaw jaww ji jaalawoo ndeysaan jaalawoo imaamu rusulil kiraam jaalawoo imaamu rusulil kiraam moom mooy jiite imaam yi kiraam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca jàkkay Baytul Muqaddas fil masjidi aqsa wa fi kulli maqaam fii masjidil aqsa ca jàkkay Baytul Muqaddas wa fi kulli maqaam ci place bu nekk jaalahu wasilatu anaami jaalahu wasilatul anaami ndax moom mooy jokkukaayu mbindee fi ci yàlla subhanahu wa taala wa xasawo bi azami axza waaye cheikh na Cheikh Saad bu nee na sama maam sayiduna Muhammad moom rek la yàlla jagleel jikko yi nga xam ni moo gën a rafet ci jikko yi daama daata xawnu isa fii da na nga bàyyi maa daatahumu qawmu isa li waa qawmu isa daan woote bihi ci yonent bi waqum bi kulli aslatin alayhi waqum bi kulli xaslatin alayhi te nga xool jikko bi gën a rafet ci jikko yi nga seedal ko sama maam sayyiduna Muhammad daama suhudu li zaati li zaati waaye nag daama sax na suhudu seeloom li zaati jëmm-jëmm yi fa xaaba fi zaati ma al ayaati waaye nag fa xaaba fànku na fi zaatihi ànd ak aaya dërun ba airi kitaabi wal jadid cheikh na Cheikh Saad bu nee na dahru dahaari kitaabihi jadid sama maam sayyiduna Muhammad moom mooy jamonoy jamono yi la yutasha taarifu wala yaxi la yuxtasha taarifuhu wala yaxi te du changé te du soppeeku moom sayyiduna Muhammad huwa almuraadu min jamiil xalqi wa huwa almuraadu min jamiil xalqi moom dong moom rek la yàlla xool ci biir mbindeef yi mu gënal ko moom dong moom sayyiduna Muhammad huwa almukarramu bi idi sab'i wa huwa almukarramu bi izzi sabqi ndaxte moom la yàlla teral ci tedd nga bu jiitu huwa siraaju fi samaa'i wa ardi wa huwa siraaju fi samaa'i wal ardi
cheikh na cheikh Saad bu nee na sama maam Seydina Muhammad moom mooy lamp bi leeral kaw asamaan ak kaw suuf. wa safi kullina wal baadu. daa yëg nga ni ëllëg yowmal qiyaam bu ñëpp jaaxlee maamu cheikh na cheikh Saad bu moom moo ñu rambu. huwa alladi utiya ma yasaa'u. cheikh na cheikh Saad bu nee na huwa alladi utiya ma yashaa'u ndaxte moom la yàlla jox lu ko soob moom Seydina Muhammad. wa mithluhu lam talid nisaa. daa yëg nga ni jigéen ñi dootuñu sukk jur ku mel ni Seydina Muhammad. wallahi ma fi ardi wa samaa'i. cheikh na cheikh Saad bu nee na wallahi ma fi l ardi wa samaa'i wallahi maa ngi giñ maa bil ardi wa samaa'i amul ci kaw asamaan amul ci kaw suuf ku ñuy nuróoleeg sama maam Seydina Muhammad. ku an li ahmada min asiyaa'i. ku an li ahmada min al asiyaa'i lu ñuy nuróoleeg sama maam Seydina Muhammad. waduudu wa daqaqo bi Mustafa. waduudu moom yàlla. wadd soppaloona xalqahu min daafani bil Mustafa ci Seydina Muhammad. wa zaaka min ikramani lahul kafa. cheikh na cheikh Saad bu nee na wa zaaka min ikramihi lahum kafa. lii ay teraanga la yoo xam ni sama maam Seydina Muhammad teraanga yii la ko yàlla teralee moom Seydina Muhammad. wa amana al baadu bihi wal baadu. wa amana al baadu bihi wal baadu ñii dañoo gëm sama maam Seydina Muhammad waaye ñii ñoo weddi sama maam Seydina Muhammad. xuqa alay xawlu suma rafdu. xuqa dëggan na alqawlu wax ji suma rafdu ak ñi bañ. zawayta an ka zinatal xayaati. waaye zawayta dëddun na an ka yow sama maam zinatul xayaati taaru àddina. fakkaana xasbuka shuhuudu zaati. fakkaana xazuka shuhuudu zaati waaye cheikh na cheikh Saad bu nee na fakkaana xazuka shuhuudu zaati. zinatullahi fil abraahi. fakkaana xazuka shuhuudu zaati. fakkaana xasbuka shuhuudu zaati. fakkaana xazuka shuhuudu zaati. فكان حسبك زهد ذاتي. فكان حظك شهود ذاتي. فكان حسبك زهد ذاتي. فكان نكون حظك سيجر شهود الذات دي سيد ذات الله تبارك وتعالى. فكان حسبك زهد ذاتي. فكان نكون حظك سيجر شهود الذات دي سيد ذات الله تبارك وتعالى. سيصبدو ما شاء الله. Cheikh Sabdo. suñu yaakaare Cheikh Sabdo. Sabdo. naka ñoom aw ñu liiroo. Cheikh Sabdo. suñu yaakaar. ay waay Cheikh Sabdo. ndeysaan. Cheikh Sabdo. Cheikh Sabdo. suñu yaakaare. Sabdo yee. lay la yaakaar. wala na ko dëgg-dëgg jaay li ma war. ndeysaan oh. yóbbu na ma tam may na ma nga ni li forofor. ndeysaan oh. fii ba fa ñu jëm. ndeysaan. say soo daal la ñuy doon. donte matuñu ko. moom lañ bëgg a doon. saaya macha allah saaya. ndeysaan Cheikh Saddu wa xeertu moom luñ ci waxtaanee mu neex noo ko woyee mu neex foo tibbee rek mu neex yàlla moo ko defal di deret yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo ko woyee gis yonent bi waaye boo ko nee jàkk rek sa xel dem ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kër dafay am buntu te buntu yonent yàlla Muhammad mooy Cheikh na Cheikh Saddu macha allah parce que moo niru maamam waaye moo donn maamam macha allah yàlla nañu ko yàlla fayal di wax ni Cheikh na Calaw kontaan nañ lool ci ñëw wi wax dëgg fa neex yàlla ñëwin wi kontaan nañ ci parce que da ngeen ñëwal parce que boo déggee ma ni da ngeen ñëwal ñëw ngeen teew waaye wax ngeen fi la nga xamante ni tey mën nañ ci jàpp dem ba déwén chaque jour bu ñu xëyee jël benn bind waxtaanee Cheikh na Cheikh Saddu yàlla nañu ko yàlla fayal ñi ngi leen di kontaanee bu baax di leen sant bu baax di leen gërëm ñi ngi ñuy signalé ñu ngi naan ñu li ñu amoon ci waxtu bi jeex na yàlla bu mu doon sunu mujjub daje lu neex du doy loo ca am rek doyloo ko waaye ñi ngi kontaan bu baax ci ñu woote ñëpp ci mën ñu bëggoon dugg te dugg ñu ñëpp ñu ngi leen di kontaane waa Amérique yi doon woote ak waa Italie yi doon woote ñi ngi leen di kontaanee bu baax a baax rawatina nag waa Louga yi doon woote macha allah bàyyiwuñ kenn képp nga xam ne woote nga ci émission bi rek ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di gërëm Elimane Diouf sama ménager di ko sant di ko gërëm bu baax macha allah comme xam naa dañuy bàyyi Cheikh da Calaw mu joxe kàddoom gu mujj rek. xanaa di sant yàlla rek. dëgg la. di sant yàlla rek ndax yàlla subhanahu wa taala dëgg la ndeysaan mu ni wala in shakartum la azidannakum
ndeysaan wala in kafartum inna adabi wallaay ndeysaan wallaay yàlla ndeysaan moo ni fii ak yéen a ngi may sant rek ma dolli leen ma leen di yokk ndeysaan kon ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ni moo ñu may ñu teew fii tey wallaay ndeysaan moo ñu may it kattan gu ñu mën a àggalee émission bi dëgg la ndeysaan ndax lépp lu àgg rek yàlla la yàlla la fa xaalut li maa yurit faalun li ma yurid ndeysaan yàlla mooy def lu ko soob wallaay ndeysaan kon ñi ngi sant yàlla dëgg la ndeysaan ñi ngi sant yàlla macha allah di la sant jërëjëf yow mi nga xam ni tey wallaay ndeysaan yaa ñu invité fii yéen da ngeen di ñëwaat sax insha allah ñu ngi lay sant ñu gën ko bu baax. yaatal bu neexee yàlla jërëjëf di la ñaanal yàlla allahuma amin ñu bokk lépp bëgg àgg yal na la fa yàlla àggale allahuma amin ñu télé bi bokk yàlla lépp na ko yàlla def waaye bokk amiin ci waay télé yi gën a màgg ci télé yi allahuma amin waay di sant ñag ñi nga xam ne ñoo fi woote dëgg la ndeysaan ñi nga xam ne ñoo woote fii ba kul Italie wallaay ñi ngi sant ñëpp sax ñi ngi sant ñëpp wallaay ndeysaan di sant ñoom Abdou Ngiraan jërëjëf di sant Jabu jërëjëf di sant Aïda Seck moom it ca Italie jërëjëf di sant suñu goro bi nga xam ne it moo woote léegi jërëjëf macha di allah sant waa Ngumba dëgg la di sant ndeysaan waa Nguraan waa nguraan di sant waa Caaro yi nga xam ni fa la ñu bàyyikoo jërëjëf di sant tamit ki nga xam ni moom la ñu àndal saaya di sant awukatam bi mu àndal ndeysaan macha allah ñi ngi ñaan ci yàlla azza wa jalla allahuma amin waay lépp lu ñu fi wax rek amin yan na ko yàlla def dëgg la ndeysaan mu nekk wax dëgg yàlla ay yiw dëgg la ndeysaan tànk yi it yàlla na doon tànk yiw allahuma amin ñu bokk lépp suñuy tànk yi dellu yàlla na doon ay fori bàkkaar allahuma amin ñu egg ak jàmm waay yàlla may ñu njub ak topp jërëjëf yàlla may ñu njub ak topp jërëjëf jërëjëf ñu ngi santaat yàlla bu baax jërëjëf jërëjëf jërëjëf. aywa Cheikh Thialaw yow it ñu ngi lay gërëm bu baax di la ñaanal jàmm di la wax ni kontaan nañ saaya ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu bu mujj asalaamaaleykum di kontaan bu baax ci yow dëgg la ndeysaan ginnaaw nag bi ñu sant yàlla jënt bi maa ngi sant nag sama ñaari waajur wallaay ndeysaan sama papa alaaji dinaa Faati Mor Seck dëgg la di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi dëgg la ndeysaan ndax moo ma teete ci lii ndax dañ ne doomu mbër jàngi bëre waaw waaw te man pecc way liir dama- bu neexee yaay jaatee ca wagg ya oui ndeysaan man way dama ko doon dëgg la nekkul ndeysaan lu ma tab wala lu ma jéemoon dëgg la sama deret ndeysaan wallaay sant baax na sama mag Cheikh Thialaw muy taaw dëgg la xam ne ndeysaan mooy baay mooy yaay mooy lépp ndeysaan sant macha tamit allah samay mag gaas mbay ñëpp jërëjëf sant tamit Kalfa xam ne moom moo indi fii Cheikh Kalfa ndeysaan sant nag sama jigéen aha sama xarit sama soppe aha bëgg ma lool macha nekk allah ndaw aha waaye tamit mën naa ne tamit du xale jërëjëf muy soxna Jeena ba soxna doomu si Jeena. Aline Seck ndeysaan ca nguraan bi bëgg ma lool jërëjëf boo ko bëgg merloo rek dina saa xamul dara ndeysaan dem ba Mirna Sarr sagata dëgg la di suñu ndeysaan Mout Thiat Sarr di mara des jeunes macha allah dëgg la yàlla baax. jërëjëf jërëjëf ñuy waa sagata ñëpp waa ngumba ngeewul Jërëjëf. bàyyi ma kenn jërëjëf Cheikh macha waaw allah ma ni di sant nag suñu Jërëjëf. mag bi woote léegi jërëjëf di Cheikh Modou Cheikh Modou jërëjëf Modou Seck ñu ngi koy sant bu baax jërëjëf macha allah jërëjëf sant it Cheikh Aline Seck jërëjëf sant taalibe yi nag ñëpp jërëjëf sant soppe yeeg am di jàmm yi jërëjëf macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf ñi ngi sant ñëpp di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp macha allah di leen sant bu baax di leen gërëm waaye di sant bu baax a baax soxna Aïssa Rasoul mi nga xamante ni tey moo génn ak man ci tenue bu rafet bi ci tissu bu rafet bi macha allah nekk fële ca Dakar centre commercial Khalifa Ababacar Sall soxna Aïssa Rasoul du jóg di defal ma lu teraanga wa def lu baax ci man yàlla na la yàlla defal jàmm bu baax a baax yàlla na la yàlla taxaw yàlla na la yàlla sàmmal boppam bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di nuyuwaat bu baax mama Abi Sagna mi nga xamante ni tey moo génn ak man ci huile yu baax yi macha allah pâte dentifrice yu baax yi jóge fële ca Amérique sa Allemagne macha allah moom mama Abi Sagna macha allah ku ko bëgg a jot rek mën nga ko fekk fële ca Zac Mbao macha allah ci numéro bi ñu lay jox 77 108 37 64 moom mama Abi Sagna boo demee mu defal la lu xéewale te bakkane macha allah yàlla na sa jàmm yàgg di nuyu ñëpp waaye di sant ñëpp di nuyuwaat bu baax a baax sunu directeur di xaaji wuri di ko ñaanal jàmm bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan yàlla sàmm ko yàlla aar ko laaxu ko fa yàq yeegul ci barki yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waa yaraax yëpp di nuyu sunu waa kër di nuyu suma yaay bu baax a baax sunu waa kër bu baax a baax suma yaay Kumba Njaay Fall suma yaay Amsatu Fall macha allah di nuyu sama ndijaay Amat Fall sama ndijaay macha allah suma mag Bukar Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñi ñuy seetaan yëpp ak ñi ñuy teewlu yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax a baax di nuyu sama soxna bu baax soxna Lalla Aïcha yaay cheikh yi bu baax di ko nuyu bu baax di ko gërëm bu baax di nuyu suma goro tante Aliou Diallo di ko sant bu baax ak waa kër gi yëpp bàyyiwuma kenn mboolem ku fiy liggéeyee ñi ngi lay sant oustaz yi nekk ci télé bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar
ak journalistes yeeg ñiy présenté émission yëpp émission diine yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu bu baax suma tooma oustaz Modou Fall macha allah di ko sant bu baax di ko gërëm borom le 12 août ñu ngi koy sant bu baax moom oustaz Modou Fall di ci béggee bu baax ki nga xamante ni nag mooy Boy Niang taalibe Cheikh na Cheikh Saddu macha allah di nuyu bu baax a baax Boy Niang mi ngi ñuy seetaan di ko nuyu bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla bu baax moom champion bu mag bi di nuyuwaat bu baax a baax Modou xarañ loo moom tamit ndeysaan ñi ngi jot message bu rakkam ndeysaan mi ngi naan Modou mi ngi lay béggee bu baax a baax di sant ñëpp di béggee ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla nañu yàlla may dégg ak topp waaye yàlla nañu yàlla may fekkeek tal ci barke yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu sama technicien bu baax a baax di Assane Diaw ñu gën ko xam Zoukana ñu ngi koy nuyu bu baax moom lu mu daggul baaxul yàlla na sa jàmm yàgg Assane Diaw di la béggee bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu 100% Diaw Jamil bi bu baax a baax di nuyu waa yi ñoo yaraax di ci nuyu président yi seeni coy bàyyiwuñu kenn di ñaan yàlla nañu yàlla may fekkeek tal yàlla nañu yàlla may dégg ak topp ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sallu ala al-Mustafa ya kulla man sami'a sallu ala